waaw kon xam naa kon ñu dellu si waat rek ginnaaw ba ñu dugal publicité ba noppi ñu ñëw ki nga xamante dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Pape Thiam nekk ci commission organisation ay at mu jiite ko yaakaar naa su ma juumul màggal gi dox na ci ay tànk yoo xamante ni nit ñi mësuñu koo gis ndax su ma juumul waajuram wu tedd bi moo daan moo njëkk a taxawal liggéey bi fii ci Touba Côte d'Ivoire kon yaakaar naa moom rek moo daan màggal ak gurus yaakaar naa daf laan teew daaru mat sa fukki nit ba tey nga xamante ni waa Touba Côte d'Ivoire gépp teew ci bis bi te Serigne Saliou rek tax kon Serigne Pape yan jàngat nga am ci liggéey bi ba liggéey bi toll fii ndax gis nañ sa avancement ci liggéey bi waaye gis nañ tamit yaa ngi dox. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba sëñ Mountakha Mbacké fi yàgg te wér ñu nit yal nañ fi yàgg te wér ci barke borom Touba waaw taxawaayu daayira bi moom vraiment rafet rek laa ci gis. ndax dëgg yàlla boo gisee suñu waajur defoon fii daayira bi maanaam moog daayira bële ajame dañoo xaw a soriante mu defoon fii daayira bi pour ñun ñëpp ñuy man di teew rek di ci barkeelu te luñ fi barkeelu rek sa daayira bee la jëm lépp luñ fa am ci daayira bee la jëm waaw mu dañoo ñëw nag fekk ko ci yoonu Sëñ Tuubaa kon nag ñun mënuñu di bàyyi ci yoonu Sëñ Tuubaa rek te vraiment daayira bi am na néew na doole waaye am nañ Pastef lool am nañ Pastef waaw ñu ngi liggéey bu baax voilà léegi vraiment kontaan nañ ci màggalu tay gi waaw màggal gi moom kontaan nañ ci trop parce que lii bëgguñu boole nit ñi rek boole ñëpp waaw yal nañu yàlla defal xéwal liñ bëgg ci sëñ Saliou Mbacké nu koy la def màggalu sëñ Saliou gii képp ku fi teew rek yàlla may la wér may la gudd fan waaw merci beaucoup jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Pape kàddu yi am na solo yàlla nañ suñu borom may ñu ak dégg ak topp gis nañ ne nodd gi moo jub si yaakaar naa dañ ko bëggoon a dagg waaye xëy na fi mu toll nii comme wax dañoo xas ba xoj rek suñu Pape su ma juumul question bi ma la war a posé waat gis nañ ne sa waajur bu tedd moo daan taxawal màggal gi yow itam nga ñëw fii ci Touba Côte d'Ivoire gis nañ ne jéego yi nga ciy dox yow mi jiite organisation bi ci suba ba léegi yan jàngat nga am ci wàllum organisation bi ndax gis nañ ne joxe ngeen fay xayati benn lu ci mel ne ci suba ba léegi ci ndékki li ñëw ngeen fii ci añ bi te yéen ngi waaj séddalewaat reer ak kilifa diine ji fi teew yëpp yaakaar naa yéen a organisé base bi yan jàngat nga am ci wàllum organisation bi ngir liggéey bi gën di dox ak yeneen projet ngeen ci teg ngir bu déwénee du leen sonal. waaw lu ma jàngal ci organisation bi maanaam organisation bi baax na bernde yi doy na lépp neex na waaw waaye gisuma ci ab sikki daal lépp doy na bu baax a baax bernde yi doy na yàpp yi doy na boisson yi doy na banaa fruits yi doy na vraiment kontaan rek bu déwénee bu soobee la maanaam mbiram sëñ Tuubaa nii la rek mbiram sëñ Saliou borom bés daa man bés waaw muy sëñ Saliou Mbacké daa man bésam sëñ Saliou daa man bésam waaw biñ ci jubloo nag xaw nañoo jaaxle waaye bi mu yegsee rek lépp sotti na te xam naa bu déwénee dana gën a neexaat noonu la rek mbir mi moom noonu kese la gën a neexaat rek gars yi jàpp nañu ba mu baax gars yi waa cité yi ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm ñëpp bàyyuñ kenn waaw waa cité yi ñoom lépp ñooma ñun mënuñ dara lépp waa cité yi la ak yéen ñuy nekk suñ gannaaw yéen ñun mënuñ dara xamuñ dara waaw ñun moom ñooy ndong yi gën a xeebu si liggéeyu sëñ Tuubaa bi waaw luñ ci def rek dañ koy fàtte waaw dañu xool suñ kanam lu déwén lañu fi mu toll nii si lañ jubluñ si leen waaw jërë ngeen jëf merci beaucoup. jërëjëf Serigne Pape liggéey bi am na solo lool wax dëgg yàlla kàddu yi yàlla luñ suñu borom may ak dëgg ak topp gis nañu si ba léegi wax dëgg yàlla yéen a ngi ciy dox yéen a ngi ciy wax yaakaar naa ba dis bi jubee ba léegi kenn nelawatul kenn yëndawatul ngir lan ngir fa bëgg liggéey bi rek sax jëmmal bis bi wante tamit di ziar suñuy naataango suñuy wóorle suñuy xarit waa Citerane gis nañ soo ba léegi ñoom itam ñi nga ànd ak ñun liggéey bi wante gis nañ fi tamit waa Touba Adjamé wante gis nañ fi tamit ki nga xam ne waa Touba kooku di ñoom itam soo ba léegi ñëw nañ fi ànd ak ñun liggéey bi di ziar Serigne Cheikhouna di ziar kilifa diine yi fi teew yëpp wax dëgg yàlla suñu xol sedd na di ñaan suñu borom mañ ak di yëg topp liggéey bi moom nii lay doxee saa su ne rek saa su ne ca kaw ca kanam wax dëgg yàlla sëñ Pape ñoo ngi lay ziar waat suñu xol sedd na di ziar tamit xanaa ñu yokk rek di ñaanal kilifa kër gi muy Cheikh Diouf ndax gis nañu moom itam indi na fi xéewal ba ci li nga xamante ni moo di t-shirt yëpp moo ko ci daal di def kon xam naa ñu gën koo ñaanal rek bu ko defee fii ba déwén rek lépp fu ñuy seen telo di ñaan Serigne Saliou yëkkati ko ba fa yëkkatu egg kon Serigne Pape nga yokk rek nga ñaanal kilifa kër gi. jërëjëf sama waay
da ngaa tudd sama waay léegi muy sëñ Cheikh di sama waayu xarit muy Mohamed Gueye mu ñu tuddee bés bi waaw ñu ngi koy ñaanal moom wér rek am gudd fan te lii ñu commencé nii yal na yàlla def jàmm mu nekk télé bu gën a mag ci télé yi ci barke borom Touba sëñ Cheikh gis nañ li nga def ci bés bi sa jëf rafet na vraiment kontaan nañ ci li nga def waaw kontaan nañ ci yal na yàlla def jàmm rek yàlla guddal fan yi te di la wan ne ñun ñu ngi sa gannaaw ndajeem buñ amati rek dañ ci dugal télé bu soobee yàlla te maa ngi ñaan lii nekk télé bu gën a mag ci télé Côte d'Ivoire yi barke borom Touba jërëjëf sëñ Cheikh kontaan nañ lool gis nañ lu ñu ci def gis nañ sa passé jërëjëf sëñ Cheikh Diouf jërëjëf sëñ Cheikh Diouf merci beaucoup jërëjëf sa soxna ñu ngi koy nuyu bu baax jërë ngeen jëf merci beaucoup. jërëjëf Serigne Pape wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo di santaat di gërëmaat rek liggéey bi moom nii lay doxee saa su ne wax dëgg yàlla gis nañ kenn ku nekk yaa ngi ci am taxawaay wante di santaat di gërëmaat kon xam naa kon dañuy daal di gàttal foofu kàddu yi rek incha allah xam naa kon ba ci kanam ñu dem te ñëwaat bi soobee yàlla. ñëwaatee ba ñu jógee ci nga xam ne mooy suñu moor jëwril di jëwrilu daayira bi Touba Barago di Sulam Lijaati wante bañ ci jógee ñu ñëwaat ki nga xamante ni moo jiite organisation bi muy ki nga xamante ni moo di Pape Thiam nga xam ne bàyyam mënoon def màggal gi ñu ñëw ki nga xam ne suñu naataango di suñu xarit di borom pësëb ci liggéey bi ku ne xam ko muy Baye Fall borom café ji kon Baye Fall dañ lay ziar rek di la bàyyi nga nuyoo wax li nga xamante ni ci programme liggéey bi gis nañ ne lu ma ñett at a ngi nii lu fi teew ci café yaa ko jaayante te Serigne Saliou rek tax gis nañ ne tamit organisation bi yaa ngi ci jàpp baax a baax sëñ ku ci mel ne Baye Fall ngay posé question rek li nga xam ne lan moo tax nga def lii ak daayira yi ni ñu fi baree te daayira Barago yi am ñoo xamante ni ñu ngi ci koñ mu gën leen a jege waaye yow ni ngay jëfee ak ni nga soree te Serigne Saliou rek tax lan moo tax ak loo ci gis ba tax ngay doxee nu mel ni nu mel. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñoo ngi siyaare mboolem jullit yi mboolem taalibe yi mboolem waa kër Xaadimu Rasuul waaye mboolem waa kër Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo tax ñuy def màggal gi bis ni ki tey di leen siyaare ñëpp rek di siyaare waa ahlu café Touba ñu ngi leen di siyaare baax a baax di leen di la sama wàccuwaay parce que ñi ma àndal ci waa ahlu café dañoo bari am nañu jóge ba fépp ci foo xam ne ci Abidjan rek daal Serigne Touba ma ngi fa rek am na ñu fa jóge ñëw ci cant ak Serigne Saliou gi te ñooñu waa ahlu café Touba lañ kon nag ñooñu ñoo wax dëgg yàlla samay jëwriñ ñoo ngi ci biir sama jëwriñ ñu ngi toll nii Modou Sylla kooku sama jëwriñ la Serigne Moussa ak ñu bari ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla bu ma tuddee Serigne Moussa rek tuddi Serigne Modou Sylla yaakaar naa tudd naa waa ahlu café gépp ndax yaakaar naa foofu laa dooree ba ma ñëwee Abidjan ba léegi wax dëgg yàlla foofu laa ne bismillahi rahmaani rahim commencé fa de maa ngi ñaan yàlla di jeexale ko ci liggéeyam Serigne Touba ci café Touba ci incha allah rabbi bu ko yàlla dogalee bu ko soobee Serigne Touba li nga ma laaj nag am na solo lool jëwriñ ci nan laa commencé ak lu tax maanaam ma nekk ci café Touba ba door ci café Touba ba wax dëgg yàlla ñu bari xam ma ci café Touba loolu li ko waral mooy bismillah waaw lu ko waral rek mooy maanaam nit ki moom loo nekk ba gis ca lañ ca gis yaa xam lañ ca gis ba tax na li nga fas yéene ca maanaam daal jël sa adduna bi def ko muy café Touba loolu rek moo ko waral li ma ca gis nag moom wax dëgg yàlla bari na lool xam naa yàgg naa ko jaayante waaye bi ma koy jaayante itam nit ki boo jaayante dara yaakaar da ngay natt sa bopp waaye da ngay natt sa bopp ci Serigne Saliou bu la Serigne Saliou feeñoo nga xam ne wax dëgg yàlla Serigne Saliou moom feeñ na la kon duudoo ko bàyyi da nga ñaan yàlla café gi moom café Touba gi moom ma yokk ko incha allah rabbi lépp loo xam ne rek mag damaa ñaan suñu borom mi nga xam ne tabaraka wa taala mi nga xam ne moom mooy kenn te comme kenn nga kenn waaye comme dimbali itam nga am ndimbal damaa ñaan yàlla mu defal moo xiiwal goo xam ne nii xiiwal ko sama mbokki taalibe bi yëpp nag ba ñu man bu déwénee fépp foo xam ne yaa ngi yëngu ci Serigne Saliou wala nga yëngu ci yoonu murit wala nga yëngu ci yoonu ba man doon ma ñaan yàlla jaayunte café googu ngir Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi baaxee di la sant di la gërëm di leen sant yéen itam Wave Média di leen gërëm baax ba di yàlla am na solo lool yàlla na yàlla taxaw ñëpp sàmm ñëpp ak sëñ Fall jërë ngeen jëf yàlla ngeen fi yàgg di wér ak sëñ Touba ak cheikh yi nga xam ne dañ fee nekk yëpp ñu ngi leen di ziar ci turu mbooloo mi ñu àndal ak mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal bés bii ñuy sant yàlla bu baax nag ci teew bi nga xam ne teew nañ seen biir fii fekk fii jotaay bu taaru bii di jotaayu lislaam ci jotaayu murit di sàkku ci ku fi nekk ku ne nga wax ci sa làmmiñ sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér barki Cheikhul Khadim ku ko wax yàlla nga fi yàgg te wér
sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu borom Touba gépp ak cheikhu borom Touba yi ak kilifa diine ak kilifa aada yi. gannaaw bu nuyoo jotaay bi yëpp ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci mbooloo mi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom teew fii. kenn si ñoom di suñ jëwrin di Seydina Aline Thiam di jëwrinu faw daare ni ca Treichville ñu potox ndollu ci di nuyu waale suñu jëwrin di jëwrinu xidmatul xadim ñu fekk ko si jotaay bi di Serigne Moustapha Fall ak Serigne Fallou Mbaye ak mbooloom xidmatul xadim gi ñu fi fekk yëpp. ñun ñu ngi jóge Treichville ànd ak Seydina Aline Thiam niñ ko waxee léegi ak Serigne Bàcc Samb ak Mohamed Gueye mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne nii dañ ko rafetalee bés bii te lenn taxul lu dul xemmem boo xam ne mbooloo mi xemmem nañ ko doxalinam ak taxawaayam ci tool bi nga xam ne si lañ nekk muy toolu Cheikhul Khadim bi di taalibe sëñ Ablaye Mbacké moom sëñ Bassirou moom sëñ Fallou ñu nag moom ñoo ànd mu fare ma nii ñu ànd ak tamit sëriñ Mamadou Sène nekk jëwriñu kuréelu commencé nekk sama ginnaaw ak sëriñ Modou Kane ak Cheikh Lo ak Dame Sow moom it bokk faw daara ni ak Baye Fall moom sëriñ Fallou kon ñu ñoo ànd teewal fii waa Treichville yëpp bëggoon nañ fee gën a teel a teew comme teew biñ fi ñëwee nii mais dafa fekk ne programme yi tey dañoo xaw a yaatu mais lu mu munti mel rek ñu jaayante ko fexe ba teew ci seen biir xamal ne lii ngeen di def ñun ngeen koy defal fii neem yoon bi ñëpp xaj nañ ci wante da ngeen ñoo nekkal fii ñun ñu nekkal leen fële kon defe naa ne waar wi benn la ñuy rafetlu nag seen liggéey bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay waa Touba Bracodi ndax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jëmmal fii àndal ko ndaw Côte d'Ivoire yëpp te Serigne Moustapha Fall jiite ko di xidmatul xadim ñu leen di wax ne liggéey boobu kenn mënu leen ci heure bu ñu leen wooyee ngeen wuy si heure bu ñu leen laajee addiya ngeen joxe kon loolu it jaadu na buñ teewee fii ci mbooloo mi ngeen àndal ñu feddali loolu nga xamante ni mooy seen taxawaay kon dañuy ñëw ziar si leen rek di leen dolli ñaan di sàkku si yéen it ñaan suñu borom doole ñoo kattanal ci lii nga xam ne ñu ngi koy mbébét suñu borom defal ñu si lu kawe jot gën ñu cee dëgëral bañ am ci lu kawe suñu jot ñun ñëpp te ñu dëbboo cee ngërëmu sëñ bi. kon defe naa ne kàddu yi ay kàddu cant la ak ay kàddu ziar di leen wax nit ne Mohamed Gueye moom it mu ngi yëkkati ay kàddu cant di ko jëmale si yéen ndax nee na jëmmam ju xeebu ji su ngeen ko xoolee ba xemmem ci moom dara di ko rafetaale bés bi kon moom it loolu kawe na ci moom lool wante lépp it maanaam sëñ bi rek lañ ciy gis kon moom it sant na ci bu baax ñun ñi ànd ak moom it sant nañ bu baax niñ leen fekkee fii dal na xel te xam ne lii rek moo des ci àdduna mooy liggéeyal sëñ Touba kon yàlla na suñ borom defal ñu muy ab liggéey bu sëñ bi nangu te làqal ñu ko fu yàq yeggul barki Cheikhul Khadim te kàttanal ñu ba lii nga xamante ni ñu ngi si nekk suñ borom saxal ñu si te dëgëral ñu si bañ am ci lu kawe njort kon defe naa ne kàddu yi sax lottu naa ci ni nga xamante ni noonu lañ ma ko yóbbante woon wante dañ maa bett te lu la bett mën la kon ngeen xam ne lu ci jub rek ngeen xam ne mbaaxum sëñ bi la ak ndigal li nga xam ne moom laa fas yéene woon jëfee wante lu ci dëngit ngeen xam ne nit moo matul maa ngi leen koy tuubal baax di leen jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma ya quddus salli wa sallim wa barik ala man nawaitu an ahmudaka bi khidmati li wajhikal karim fi Touba وفي دار الخدود فرعني السلام والمنان تفرع باخ عنده الجنان
والكبير وكان الواسع والكبير رددت باطلا بحق فذاك ولجميعك سيداك وجدد التوحيد والفروع ما تصن والفروع لي يقول العلم والالال هادي بقتي يكسف الدلال خلق لي مخلب القلوب مختار لي وانقاد للمطلوب ديني أبو الله والمصطفى مستغنيا بصبري عن مفاق دفي وجل بخدمة آل الأمين مع الأمين والأمين لا أمين وجدت لله كتابة السنين والقارن خير الحلال والفنون سألته وإنه المنان ربي تهلو لنا الجنان يا قدوس يا من له تكبير وتقديس سندار كدر أن الأكدار يا باقيا كونك للجدار أنت السلام أنت السلام أنت السلام إنك المنان رحمن يا رحيم يا أنان صل وسلم وتبارك سرمدا على النبي كرسول أحمد وآله وصحبه والتقبلي من البناء والتواجب قبله واكفي الذين قد بنوا أو نقلوا أم تأتي يوم الجواب ما يسخروا شيخ سالم مباكي كنين كويا يو
ñaan yàlla may leen di bal yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga koy ko matal mooy ñaar bu baax ñi la yor ñoom ñëpp xëy na gërëm ak sa bu mat bi la fas bu yàlla xëy ko dogal der baa ngi yoon baa ngi yan baa ngi te yàlla na oyof yaa aw ci jéegal say wax la yàlla y saxal wéyal ci ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam mbir baa ngi yàlla y gabam daw leen ci jéem a jubal jox naa la saa xol bi ak saa ru gi ak lu ma jur saa yi ne ak lu ma jëf loo wax ma jëf ko waxal mi dee fi maase na booloo Cheikh Mountakha Bassirou mi dee fi maase na booloo mi dee fi maase na booloo li yaay ci fi woon muy sant rabul wara te ñaan déglu ndigal sunu xol sedd na sunu dal dal te yaa ko waral yàlla la yàlla musal ci ndox nga jëf ma watal si nga say mag bot sa doom topp ci yow Cheikh Bamba jiitale yaa sa rakk nangu ni bal alhamdulilah am dan cant war na ma ndax cant bi def ci yow Cheikh Mountakha maa ko jotal yaa yor la bambaroon yaa yor la bambaroon yaa yor la bambaroon sampaan nga këri fi woon mboolem Cheikh Bamba naa la lépp di ko matal yaay xutbu yaay xawsu yaa najjul xadim waat sam sora bër na waar ñoo ngi sakku ndimbal bu yàlla noonu maanaam sa balaay jamaat ku dem jëlam xam ñi bal may doon doxalal yàlla la yàlla saxal Touba Cheikh Mountakha Bassirou yàlla la yàlla saxal Touba yàlla la yàlla saxal Touba ba doj ak yi xob moom sa rakk yi bool sa doom te jox nu ndigal Cheikh Mbacké ràññe naa la yaay mos doon jël seeti naa ni yaaraw Tabaski lool waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant.